أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بالسفر. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ñëw ci nasihatun minni ila ixwaan. qala taala qala taala ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata walwasailu lati sukirat fi lqur'ani salasatun. al awalu iqtidaau rasuli fi jami al aqwalihi wa afalihi. qul in kuntum tuhibuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah. ma sala abdi yataqarrabu ilayya binawafil khayri hatta uhibbuhu fa isa ahbabtuhu kuntuhu. الثاني القرآن الكريم. قال تعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. احبس نفسك مع الذين يذكرون الله صباحا ومساء لا يريدون إلا وجهه. الثالث العارف بالله. قال تعالى واتبع سبيل من أناب إليه. العارف هو من أناب إلى الله في جميع أحواله. mbokk yi ci Yàlla, alquran moo ñu wax ne wasail yi nga xam ne moo ñu tuddal wasail yi nga xam ne moo jëm ci Yàlla. Yàlla wax na ci alquran ne na ngeen ragal Yàlla tawut wasila. wasila mooy koo xam ne da ngay jàpp ci moom ngir mu àggale la ci Yàlla. mu ne wasila yooyu nag alquran tudd na ko ñetti yoon. Baay radiyallahu anhu ne alquran tudd na ko ñetti yoon. Baay ne mooy ban bi ci njëkk mooy da ngay roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolemi jëfam ak mboolem waxam. Yàlla dil waxaat ne su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen na ngeen topp yonent bi, na ngeen bëgg yonent bi, na ngeen ko topp. su ngeen ko toppee Yàlla bëgg leen. qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah. muy benn. kon roy wasaay li nga xam ne dafay àggale nit ki ci Yàlla kon benn ngoog. roy yonent bi ci mboolem jëfam ak mboolem waxam.
yàlla di loo xam ne su ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen yonent bi su ngeen toppee yonent bi rek yàlla bëgg leen loolu alquran ndax hadis bi ñëw ne du dañ mukk jaam bi di jege-jegelu yàlla ci nawaafila yu yiw ba ma bëggoo ko man yàlla su ma ko bëggi man yàlla dal di ko nekk kon gis nga ko yi lay xàggale ci yàlla ñett la waaye bi ci njëkk mooy wut wasila woo xam ne bi ci njëkk mooy roy yonent bi nga def yonent bi muy sa wasila ci mboolem waxam ak mboolem jëfam di nga ko topp yonent bi ba yàlla bëgg la hadis bi dal di ñëw ne jaam bi du dëñ di naafila def naafila yu yiw te mooy jëf ju baax rek ba ma bëgg ko man yàlla su ma ko bëggee dal di ko nekk kooku mooy benn bi mu ne ñaareel bi mooy ban mu ne ñaareel bi yàlla wax na ne wasbir nafsaka maa llaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi na nga bës sa bakkan muñ loo sa bakkan ànd ak ñi nga xam ne dañoo woote jëmee ci seen borom ci suba ak ngoon yuriduuna wajhahu te jubluñ ci lu jëm yàlla ji rek lañ ci jublu wala ihbis nafsaka nga bës sa bakkan not ko ànd ak ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla ci suba ak ngoon nga xam ne ñoom itam jubluwuñ ci lu jëm yàlla ji ihbis nafsaka maa llaziina yazkuruna allaha sabahan wa masahan la yuriduna illa wajhahu mooy ñaareel bi bokk yi ñetteel bi mooy lan mooy alxaarifu billah arifu billahi mooy kan moom la yàlla wax ne wattabi sabila man annaaba ilayya mooy na ngeen topp yoonu ki nga xam ne dellu na ci yàlla bàyyi nag ki dellu ci yàlla na ko mooy xaarifina billahi bi mooy xaarifu billahi bi alxaarifu huwa man annaaba ilayya fi jami ahwalihi mooy ki dellu ci yàlla ci mboolem xaali du ne bu neexee rek lay dellu ci yàlla waaye mboolem jalaal ak jamal ak lu mën a ñëw rek kooku daf koy delloo ci yàlla kooku mooy aarifina billah kon ñett yi mooy wasaa'il yi nga xam ne alquran tudd na ko te mu ñett yi nga xam ne ci la nit ko war a mën a topp pour àgg ci yàlla loolu tax yàlla wax ne na ngeen wut wasila wu leen xàggale ci yàlla waaye bi ci gën a wóor te gën cee dëgër mooy ànd ak aarifina billah ndax booy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay fekk nga xam ni nga koy royee danga koy fekk nga xam ko ci nu mooy ni nga koy royee ci wax nga fekkit nga xam ni nga koy royee ci jëf su fekkee xamula nuñ koy royee ci wax ak nuñ koy royee ci jëf topp ko dafay jafe yàlla it wax ne su ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen yonent yàlla Muhammad su ko defee yàlla bëgg leen booy topp yonent yàlla Muhammad dafay fekk nga xam yoon bi nga xam ne ci la awoon pour nga mën koo topp ñaareel bi mooy nu nga bës sa bakkan ànd ak ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla ci suba ak ngoon boobu ba tey baax na nga roy leen bës sa bakkan xañ ko mboolem bànneex yi ngir lan ngir mën a ànd ak ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla suba ak ngoon beneen bi ci des mooy comme ni mu ko waxee na nga bës sa bakkan ànd ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla ba tey suba ak ngoon nga xam ne jubluñ ci ru jëm yàlla ji ñetteel bi mooy topp aarifu billah te mooy ki nga xam ne dafa dellu ci yàlla ki dellu ci yàlla moom xam na yoon wi ki dem ci dëkk ba yegsi kooku bu la waree yóbbaat ci dëkk ba du am problème waaye ku mos ta dem ci dëkk su la bëggee yóbbu ci dëkk ba kooku dana am problème parce que du xam ar yi ak fi mu war a taxaw ak sens interdit yi du ko xam kon na fokk nga ànd ak aarifu billah mooy ko xam yoon wi mu mën laa yóbbu ci yàlla
bàyyi nag ne te mooy kooku mooy ki dellu ci yàlla bàyyi na nag di nga alxaarifu huwa man annaba ilaya fi jamil ahwalihi radiallahu taala an ba tey qaala sa ibrahim radiallahu anhu alxaarifu hendi man fanniya fi saati maratan wa fanniya fi sifati maratayni aw salasa wa fanniya fi ismi maratan wa asbata wujud al haqaiqi wa asbata wujud al haqaiq salasati wa asbata al asmaa fi ismi wal fanna'u salasatun fanna'u fi al af'al wa fanna'u fi sifat wa fanna'u fi al asma Baay radiyallahu anhu al harif hendi harif man ci man mooy ko xam ne dafay jeex ci jëm yàlla ji benn yoon jeex ci melo yàlla ñaari yoon jeex ci wala ñetti yoon jeex ci tur yi benn yoon ba pare nag nga saxal wujud ak xaqaiq gi te mooy xam ak yàlla gi yi nga xam ne ñett la nga saxal leen nga saxal ba tey tur yi ci tur yëpp nga saxal leen ci turam mu ne kii mooy xaarif ci man ba pare nga jeex ñetti jeex mu ne jeex nag ñetti jeex la mu ne fannaa u ñett la nga jeex ci jëf yi jeex ci melo yi jeex ci mboolem jeex ci tur yi mu ne kii de moom mooy xaarif ci man kon nag ixwaani fillah fal nudabbira haqiqata sifati haula'i allati biha samanun yafqiru wa tuhali bihi jiduha inna sifati al arbaati fasaraha Cheikh Ibrahim fi majlisi sariya faqala inna sifati abi bakarin hiya taqwa wa umar al iman wa usman salatu ahli al infaq fi sabilillah wa asil arbaatu arkaan haqiqatul muhammadiya wa sirru tariqatil ahmadiya bokki ci yàlla kon nag nañ gaaw ci dëgg-dëggi melokaan yi nga xam ne Baay tuddal nañu ko nga xam ne melokaan yi nga xam ne jamono dana ko puugarewoo ñi farlu ci te mooy lan mooy melokaanu ñeent ñi nga xam ne Baay firil nañu ko ci majlis sariya te mooy melokaanu Ababakar Sadiq mu ne mooy taqwa te mooy ragal yàlla nga xam ne lépp ci la nekk mu dal ni Omar al iman te mooy ngëm mu ne Osman salaatu te mooy julli te julli mooy jokk rek bañ a dagg wa aliyu al infaq fi sabilillah ak ko xam ne dafay joxe ci di joxe alalam ci yoonu yàlla te alal xam-xam bi ñuy joxe yoonu yàlla la xam-xam bi ñuy joxe ak alal ji ngay joxe ci sa poos yëpp nga di ko def ci yoonu yàlla mu ni lii mooy melokaanu ñeent ñi nga xam ne mooy arkaanu haqiqatul muhammadiya te mooy mbootam tariqa bi tariqatul ahmadiya wal faydatu ak fayda bi kama halimtum ni ngeen ko xamee anna diina li muhammad wa tariqatu li ahmad wala faydatu li ibrahim
kama qaala wa salika kullan minatal mannani ahmaduhu fi sirri wal ahlani. wa man ittasafa bihaasi sifati yakunu fi hayatihi tayyibatin wa yahmuru humran la mawtan ba'dahu ani biha sifatu sarihati wa tariqati wal faydati. fa isa tadabartum sifatil haula'i sabahatun halimtu anna hadratu fiha jamiha sifati kamal li anna hadratuhu sabahiyatun muwafiqatun bi ismihi ahni taqwa wal iman wa salatu wal infaqu wal amanatu al muhammadiyya wal ittiba'u al ahmadiyya wal haqiqatu li ibrahimiyya wa man lahu hasihi al awsaf fa huwa abdullahi li anna al ubudiyatu muntawiyatun fi ismi ibrahim wa sifatihi wal lisa amarna maulana tabaraka wa ta'ala an nattabi'a millata ibrahima hanifan fal hanifatul muqayyadatun fi hasi sabha. kon bokki taalibi mu ne képp koo xam ne yaa ngi melokaan yi dana nekk koo xam ne sa dund gu teela waaye da nga dund goo xam ne dee du topp ci gannaawam te mooy melokaanu sariatu ak tariqatu mu ne ak faydu te mu ne bu fekkee settantulo nga ci melokaan yi mu wax la gaa yi mu wax la mu ne da nga gis ne xadaratu da nga gis ne jur nga ci juróom-ñaar yoo xam ne maanaam xadara bi leem na mboole melokaan yooyu te mooy sifatil kamal mboole melokaan yi mat yëpp xadara bi péeb yàlla bi maanaam leem na ko te mooy taqwa ak iman wa salatu wal infaqu wal amanatu al muhammadiyati wal ittiba'u al ahmadiyati wal hanifatu li ibrahimiya. mu ne képp ko xam ne melokaan yooyu mu ne dëgg-dëgg kooku mooy jaam bi ndax li anna al ubudiyata muntawiyatun fi ismi ibrahim wa sifatihi. mu ne ndax ubudiyatu dafa leem turi ibrahim di tax mu leem turi ibrahim ak melokaanam yëpp daf ko leem. mu ne ci loolu nag moo tax suñ borom bi digal ñi ne na ngeen topp wata bi melata ibrahima hanifan na ngeen topp melokaanu ibrahim te ko jóg hanif fala hanifatu muqaydatun fi hasi sab'a dafa tënk mboolem juróom-ñaari. kon bokk taalibe lii bokk na ci nasihatun minni ila axwaani yàlla na yàlla def ci ñun dégg ak topp ci barke Mawlana Seex Islaam Alaaji Ibrahima. assalaamu aleykum wa rahmatullah.